asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu ci ndigalal sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru xalifa général kullu murid ci kilifteefu sëriñ Mamoor Say Mbàkke xalifa sëriñ Ibrahima Fari Mbàkke ak mboolem njabootug sëriñ Ibrahima Fari Mbàkke gi yëpp surtout borom daaru Mbàkke bi di géy nekk islam ko ci Touba di sëriñ Abdul Xadim Mbàkke asadul islam mu leen di yëgal ak fàttali journée Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasuul bu mu baaxoo amal at mu jot ca mucc daan fàttali ko borom yërmaane kese ja jàmbaari islam borom jësi islam de sëriñ Saaliwu Mbàkke mi ngi naan jàkk di ak Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasuul ca bis ba asadul islam di sëriñ Abdul Xadim Mbàkke bindi ab kaamilu alquran daal di ko yóbbul Serigne Saliou Mbacke ca booba mu fekk ko ci ron xoy ga ku tedd gi Serigne Saliou Mbacke ni ko nar a leer ne yow Serigne Abdoul Khadim Mbacke am nga la mag ña wuti woon ca gànnaar ca moo di ngërëmal Serigne Touba bés boobu nag ñu ne ma ko amal juróom benn fan ci korité ren nag Serigne Abdoul Khadim Mbacke asadul islam ni dafa jot ndigal ci Serigne bi ngir nin ko daan amale mu amuk soppeeku di ñaan nag bés ba bu nu ca yeggee ku nekk mën nga koo defee fa nga nekk ba yeneen jëmmi jamono ndax jamono jeeg tolluwaayam géy nekk islam gi di Serigne Abdoul Khadim Mbacke asadul islam ni nag bés ba kon maa ngi koy fàttali ñëpp bàyyiwuma kenn bàyyiwuma ñenn bàyyiwuma fenn moo xam mbokk yeeg xarit yi wóolëre yi ak dëkkandoo yeeg am du jàmm yi ak mbooleem taalibe yi ci réew mi ak yee ci bitim réew sëriñ bi di ko fàttali itam mbooleem daara yi nga xam ne daana jàpp ci bés ba ci njàngum alquran mi ak xasida yi sëriñ Abdoul Khadim Mbacke asadul islam ni nag maa ngi ñaan ci àdduna bi yàlla wàcc fi jàmm ak xéewal rawatina ci réew mii di Sénégal di ñaan itam suñu borom def ci nawet bi nawetub jàmm te berkeel di ñaan yàlla ci mbooleem xaajo yi lépp faju wakaanali bil abdali waxaadali takarruma